sëriñ Amar Fall Mbàkke sëriñ Amar Fall Mbàkke mi ngi feeñ jamono nag ci atum 1930 ci dëkk bii nag di Lugaloo ci dëkk boobu nag la feeñe jamono nag ci atum 1930 muy doomu soxna Indu Mbàkke ak Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbàkke moom bi mu feeñee jamono nag ci atum 1930 bis ba nag bisub alxemis la di fukki fan ak ñeent nag ci weeru koor ci atum 1348 nag ci gàddaay gi mu dëppoog nag jeudi 13 février 1930 Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbàkke nag miy waajuram faye ko nag doomu sëriñ Mbàkke Kajoor ba di sëriñ Amar Fall Mbàkke muy doomu soxna Indu Mbàkke ak Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbàkke am na nag ñu mu bokkal nag soxna Indu Mbàkke ak Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbàkke ñu mën cee ràññee nag sëriñ Sidi Mbàkke Ndar ibnu soxna Indu Mbàkke ibnu Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbàkke soxna Sukayna Mbàkke bintu soxna Indu Mbàkke bintu Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbàkke ak moom nag sëriñ Amar Fall Mbàkke ibnu soxna Indu Mbàkke ibnu Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbàkke ñaar nag la bokkal waajuru góor nag ak waajuru jigéen ak moom nag muy ñett ngir xamalee lee nag njabootuk soxna Indu Mbàkke mii nag ak Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbàkke nag ñoom ñooy ñan doom ji nag di sëriñ Sidi Moxtaar Mbàkke sëriñ Sidi Ndar nag lañ ko gën a xamee ci dëkk boobu di Ndar itam nag la feeñee jamono ci dëkk boobu di Ndar itam nag la nekkoon magam itam nag sëriñ Cheikh Sidi Moxtaar Mbàkke mujj gi nag joxoon na ko ndigal di ko wax ne daal na ñibbisi nag Touba sëriñ Sidi Mbàkke itam nag ñibbisi woon na Touba Touba googu itam nag la mujj génne àdduna Touba googu itam nag lañ ko mujj denc ak njabootam itam nag lu ci takkoo takku itam nag ña nga foofa seen jigéen bii nag di soxna Sukayna Mbàkke ndarit nag la feeñe jamono bi mu matee dem kër lañ ko jébbal nag sëriñ Birahim Géey Gay nekkoon nag foofu itam nag ci Ndar mook sëriñ Birahim Géey Gay nag am nañ ak njaboot ñu ràññee ci nag sëriñ Abdou Salaam Gay sëriñ Abdoulaye Gay sëriñ Cheikh Gay sëriñ Pape Babacar Gay soxna Aminata Gay soxna Leena Gay ak soxna Maam Jaara Gay njaboot gi nag la bokkal waajuru góor nag ak waajuru jigéen moom sëriñ Amar Fall Mbàkke mii nag ñu fas yéene waxtaane tey jii muy doomu soxna Indu Mbàkke ak Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbàkke soxna Indu Mbàkke nag mi ko meññ di doomu sëriñ Cheikh Coro Mbàkke sëriñ Cheikh Coro Mbàkke nag di doomu Mamor Anta Sali Mbàkke bokk ak sëriñ Touba Seexul Xaddim nag waajur wu góor soxna Indu Mbàkke moom itam nag nekk ku Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbàkke nag fonkoon tudde na waajuram wu góor nag doom nag di sëriñ Cheikh Coro Mbàkke tudde na magam itam nag doom nag di soxna Xaddim Mbàkke tudde na ko moom ci boppam itam nag doom foboon itam nag ay doomam itam jox itam nag magam itam nag ngir mu yar leen cër boobu bépp itam nag am na ko ci ki ko suñ borom booleeloon nag ci wàllu kër di Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbàkke soxna Indu Mbàkke nag doomam ji nag di sëriñ Amar Fall Mbàkke sëriñ Amar Fall Mbàkke nag waajuram wu góor nag di Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbàkke doomu Seexul Xaddim la Seexul Xaddim itam nag di doomu Mamor Anta Sali Mbàkke ñaari jëmm yooyu nag ñoom meññi nag turandoo sëriñ Amar Fall Mbàkke wi muy sëtub Mamor Anta Sali Mbàkke nag ci wàllu gune waajuram wu jigéen woowu nag di soxna Indu Mbàkke wii ànd ak nag Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbàkke Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbàkke nag dël ko Ndar Ndar googu itam nag li wéy nekk ba ni fi Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbàkke nag bàyyi ko ci atum 1936 ginnaaw Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbàkke dañoo jël nag doomu sëriñ Cheikh Coro Mbàkke bi jébbal ko nag ku ñuy wax sëriñ Ahmadou Sall Lam Tooro mook sëriñ Ahmadou Sall nag Lam Tooro nag benn bant lañ am muy sëriñ Amsatu Sall sëriñ Amsatu Sall mii nag nekkoon na fi gouverneur bu Thiès ak nag bu Ndakaaru ginnaaw sëriñ Ahmadou Sall nag Lam Tooro lañ jëlaat nag soxna Indu Mbàkke mi jébbal ko nag ku ñuy wax sëriñ Màggat Jóob ibnu mook sëriñ Màggat Jóob ibnu nag am nañ ak njaboota ñu mën cee ràññee nag soxna Mari Parsène Jóob ak sëriñ Xalifa Ababacar Jóob njaboot gi nag la sëriñ Amar Fall Mbàkke nag bokkal waajur wu jigéen te bokkuñu nag waajur wu góor doomu soxna Indu Mbàkke bi nag ak Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbàkke nag bi matee dal alxuraanul karima sëriñ Moodu Fall Absa nag moo ko dalal alxuraanul karima ci loxoom itam nag la jànge alxuraanul karim nag ba mokkal ko bi muy jàng alxuraanul karim nag ci loxoy sëriñ Moodu Fall Absa mook sëriñ Moussa Mbàkke moom Cheikh Mamadul Basir Mbàkke nag ñoo fa nekk ndoowoon ak sëriñ Xaadim Mbàkke di doomu magam di doomu sëriñ Moodu Baara Mbàkke ci loxoy sëriñ Moodu Fall Absa nag la wéy nekk ba ni mu mokkalee alxuraanul karima bind itam nag ab kaamilam bi mu bindee ab kaamilam nag magam di xalifa waajuram di sëriñ Moodu Baara Mbàkke nag la ko indil sëriñ Moodu Baara Mbàkke itam nag moo ko jëlaat yóbbu ko na gànnaar nag ngir itam nag mu dem jànge nag xam-xam gànnaar googu nag la jànge itam nag xam-xam ba nekk na ku géejoo nag ci wàllu xam-xam mu ñibbisiwaat nag ci réew mi ci ron magam nag sëriñ Moodu Baara Mbàkke ginnaaw sëriñ Moodu Baara Mbàkke itam nag mu topp itam nag ci ron magam sëriñ Abdul Aziz Mbàkke Baara bi mu nekkee nag ci ron magam nag sëriñ Moodu Baara Mbàkke sëriñ Moodu Baara Mbàkke itam nag joxoon na ko ndigal moom sëriñ Amar Fall Mbàkke ngir mu dem nag sanc nag dëkk bu ñuy wax nag Njaañ saa géey nekk fa nag di bay nag di yar ak itam nag di jàngale sancaat na itam nag beneen dëkk bu ñuy wax nag Mbàkke Njokk nekk fa di yar di jàng ak itam nag di tarbiya ba tax na nag ñu takku nag sëriñ Amar Fall Mbàkke itam nag tarbiya na leen laataa ñaari dëkk yooyu nag mu nekkoon ñu koy wax nag Njaañ saa géey ak dëkk bi nag di Mbàkke Njokk bi mu ñibbisee am njàng nag Mbàkke Kajoor nag la njëkk a dëkk Mbàkke Kajoor googu nag ba mu fa dëkkee foofu itam sax nag la jëlee soxna muy ku ñuy wax nag soxna Maam Busa Mbàkke di doomu sëriñ Amar Fall Mbàkke soxna Maam Busa Mbàkke moom sax moo meññi
ab taawam di sëriñ Cheikh Coro Mbàkke mii ko wuutu. ginnaaw Mbàkke Kajoor googu nag la ko magam nag sëriñ Moodu Baara Mbàkke jox ndigal nag mu dem sanc nag fii ñu tudde nag Njaañ Saa Géey. ginnaaw Njaañ Saa Géey itam nag magam nag sëriñ Abdul Aziz Baara moo ko jox ndigal itam nag mu dem sanc dëkk bi ñu tudde nag Mbàkke Njokk. moom sëriñ Amar Fall Mbàkke itam nag dëkkoon na itam nag Louga loo. ginnaaw Louga loo googu nag la ñibbisi nag Touba. magam itam nag sëriñ Abdul Aziz Mbàkke Baara joxoon na ko ndigal itam ci dëkk boobu itam nag di Louga loo mu fay jiite nag julli korite nag ak Tabaski ba ni mu génnee àdduna nag ci atum 1993 moom doomu Cheikh Mamadul Amin Baara Mbàkke bi nag moo koy taxawee ci ndigalul magam nag sëriñ Abdul Aziz Mbàkke Baara. ci dëkk yooyu nag la newoon nag di yar di jàng ak itam nag di jàngale. mu bari woon nag ay taalibe nag yu toppoon itam nag ci ginnaawam gëmoon ko lool nag doon ko xoole Cheikh Mamadul Amin Baara Mbàkke nag ak sëriñ Touba Seexul Xadiima. ci taalibe yooyu mu amoon rek ñu mën cee ràññee sëriñ Njaas Jaxate. sëriñ Njaas Jaxate mi itam nag bokk na ci taalibe yi njëkk a jébbalu nag ci sëriñ Amar Fall Mbàkke te saasu na itam nag doon na topp itam nag ci ginnaawam. sëriñ Touba Jeng itam nag taalibeem itam nag la woon. sëriñ Magay Mbay itam nag taalibeem itam nag la woon ak ku ñuy wax nag sëriñ Baara Kan. sëriñ Balla Fall itam nag taalibeem la woon. sëriñ Mat Seen itam nag ci la bokkoon ku ñuy wax sëriñ Daam Ngàtte itam nag ci la bokkoon dëkkoon nag ci dëkk bi nag di Njaañ. sëriñ Baara Géey sëriñ Asan Géey sëriñ Magay Njaay sëriñ Moodu Anta Géey sëriñ Idi Géey sëriñ Naar Cuun ñii moom ay taalibeem nag lañ woon waaye saa boo leen masaa gis nag da nga gis nag sëriñ Amar Fall Mbàkke. sëriñ Amar Fall Mbàkke itam nag daana ànd ak ñoom ci ay barab nag yu bare bari nag yum daa dem. sëriñ Balla Kase itam nag foo ko masaa gis da nga gis itam nag sëriñ Amar Fall Mbàkke taalibeb sëriñ Abdul Aziz Baara nag la woon. mu wéy des nag ci dëkk yooyu nga xam ne daal fa la newoon di bay di yar ak itam nag di jàngale toppit nag ci ginnaaw ay magam def leen nag ay kilifa ay doomi baayam nag ñu ci bare bari nag tudde nañ ko doom. magam sëriñ Abdul Aziz Mbàkke Baara tudde na ko doom. magam sëriñ Abdul Lahad Mbàkke Baara tudde na ko doom. sëriñ Basiiru Mbàkke Xujja moom Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke tudde na ko doom. sëriñ Xaadim Awa Ba Mbàkke moom Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke tudde na ko doom. sëriñ Cheikh Sidul Moxtaar Mbàkke tudde na ko doom. sëriñ Moodu Aycha Mbàkke moom Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke tudde na ko doom. sëriñ Abdul Xadim Mbàkke moom Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke tudde na ko doom. sëriñ Cheikh Coro moom Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke tudde na ko doom ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen nag ci ay doomi baayam nag yu ko tudde doom. moom itam ñi ci takkoo takku itam nag ci doomu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke yu góor yi sëriñ Amar Fall Mbàkke itam nag tudde na leen doom. ku jigéen gi itam nag muy njaboot gi gox Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke gi yitte yu toll noonu itam nag la leen sëriñ Amar Fall Mbàkke itam nag joxoon tudd na ci itam nag ñu takkoo takku itam nag doom. mu nekkoon nag ku jaxasoo ak nag ay magam nag sëriñ Moodu Baara Mbàkke bi mu jàngee ba ñëw nag moom la jox ab kaamila moo ko yóbbu woon itam nag gànnaar sancloo na ko itam nag ab dëkk boole kook doomam itam nag ñu ànd dem jàngi muy sëriñ Xaadim Mbàkke Moodu Baara mu mel noonu itam nag ak magam nag sëriñ Abdul Aziz Mbàkke Baara bëgg itam nag ak cofeel la magam itam nag sëriñ Abdul Aziz Mbàkke Baara nag amoon joxoon na ko ndigal itam nag muy taxawu nag julli korite nag ak Tabaski ci dëkk boobu itam nag di Louga loo bari na itam nag ñu génn àdduna ci njabootu Cheikh Mamadou Amine Baara Mbàkke gi wala nag ci taalibe yi daana fa yónni itam nag sëriñ Amar Fall Mbàkke sëriñ Abdul Aziz Mbàkke itam nag daana ko tooñ di ko wax nag baay pexe bokkoon na itam nag ci tur yi nga xam ne nii su masaa gis nag sëriñ Abdul Aziz Mbàkke Baara suñu reetaanee nag dana ko tooñe ak bëgg nag aku cofeel nag gu amoon nag ci ñaari doomi Cheikh Mamadou Amine Baara Mbàkke yii sëriñ Abdul Aziz Mbàkke Baara su masaa def lu dara sax nag ñu yeex koo def dana wax ne nag ana baay pexe buñ nee ko mi ngi fi mu ne nañ ko woo ak tooñante daal nag lañ nekke woon nag ñoom ñaari doomi Cheikh Mamadou Amine Baara Mbàkke yi sëriñ Amar Fall Mbàkke joxoon cër bu yaatu nag magam def ko sëriñ nag ak kilifa di ko xoole itam nag seen waajur wa Cheikh Mamadou Amine Baara Mbàkke cofeel googu itam nag la amoon ak magam nag sëriñ Abo Mbàkke xaritam nag la woon lool bi sëriñ Abo Mbàkke Madiyaana nag génnee àdduna magam nag sëriñ Abdul Aziz Mbàkke Baara moom sëriñ Amar Fall Mbàkke nag la joxoon ndigal ak sëriñ Basiiru Mbàkke Màgget Lo ñu jëlee nag sëriñ Abo Mbàkke Madiyaana nag Ndakaaru taxawu ko itam nag indi ko Tuubaa bëgg ak cofeel googu nag ñu amante woon nag ñoom ñaar sëriñ Abo Mbàkke Madiyaana nag daana ko wax ne Amar Fall Mbàkke nag yow nag yaa ñu gën fuufa sëriñ Amar Fall Mbàkke nag di ko wax ne man kay seenub jaamaat dong nag laa sëriñ Abo nag di ko wax ne xam nga lan moo tax nag ma wax la ko ñoo bokk nag Cheikh Mamadou Amine Baara Mbàkke nga rawee ñu nag soxna Indu Mbàkke taxawaay bu yaatu itam nag la amoon ci ron magam sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma rakkam itam nag la woon ku ko fonkoon itam nag la woon sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma itam taxawaay boobu itam nag la amoon ci mboolem njabootuk Cheikh Mamadou Amine Baara Mbàkke gi sëriñ Amar Fall Mbàkke mi itam nag génn ci woon xam googu nag njabootuk Cheikh Mamadou Amine Baara Mbàkke xamoon ne seen mag ji nag di sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma nag ni la leen fonke woon sëriñ Amar Fall Mbàkke itam nag tudde na magam Gaynde Fatma nag doom magam it nag sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma foboon na doomu Cheikh Modou Moustapha Mbàkke bii ñu wooyee nag soxna Daba Mbàkke jébbaloon ko rakkam jooju nag di sëriñ Amar Fall Mbàkke ngir nag mu dëkkoo ko soxna Daba Mbàkke nag mook sëriñ Amar Fall Mbàkke itam am nañ nag ak njaboota ñu mën cee ràññee nag sëriñ Amsata Sall Mbàkke ak nag ay rakkam dikki sëriñ Amar Fall Mbàkke nag faya rakkam nag sëriñ Amsatu Sall nag ancien gouverneur jaxasoo gu toll noonu itam nag la amoon ak magam sëriñ Mbàkke Madina kër
Cheikh Modou Moustapha Mbàkke ak kër Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke nag benn la noonu itam nag ni la toppe woon ci ginnaaw magam nag sëriñ Mbàkke Madina gëm ko itam nag doy loo ko tudde na magam nag sëriñ Mbàkke Madina doom mu nekk nag ku jaxasoo woon nag sëriñ Saaliwu Mbàkke ambassadeur xam-xam nag lu ko ñoroon la te xam-xam itam nag lu ñoroon nag sëriñ Saaliwu Mbàkke ambassadeur la tudde na nag sëriñ Saaliwu Mbàkke ambassadeur doom kóllëre gu toll noonu itam nag la amoon nag sëriñ Dan Mbàkke xariloo bëgg nag akok cofeel tudde na sëriñ Dan xariloo nag doom dëkko woon na itim ak jarbaatu nag sëriñ Dan xariloo am na ca sax nag ak njaboota noonu itam nag ni la meloon nag ak sëriñ Alioune Mbàkke moom Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke bi muy génn àdduna nag sëriñ Alioune Mbàkke nag mooy xalifam nag ñaari kër yi sëriñ Alioune Mbàkke nag moo ko jullee ñu denc ko nag ci wetu waajuróom soo delloo nag ci way yi nga xam ne daal sëtam sëriñ Papa Ali Diop moom sëriñ Abdoulahat Diop moom soxna Faati Maram Mbay moom Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke nag moo ko def nag ci maamam ji mag ñuy wax nag taxawaayu maamam turandoo sëriñ Amar Fall Mbàkke wi ni mu doon dunde nag ci kaw àdduna ay jaar-jaaram jikkoom itam nag jum amee woon ay way nag yu yaatoo yaatu daal la ko sëtam bii nag di sëriñ Papa Ali Diop moom sëriñ Abdoulahat Diop moom soxna Faati Maram Mbay moom Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke nag defal ñu teewlu ko. yow mii di ab jullite mar ngërëm ca man lahul amar jugal tekañ sëriñ Amar may doomi Ahmadul Amin mooy mbër ma woon fi doon ku baax jël toogu baatin ne ca faax te yore woon pusaam di daa xar baaxi Ahmadul Amin bur yàlla mooy ka ñoŋ mbiram nde moo ko ràngal ay ngërëm ba ay mayam di jëm kanam ci mbaaxu Ahmadul Amin ma wax la tuuti ci dundam nga xam ne oor la du përëm war naa ne sëñ Amar cëram mooy cëru Ahmadul Amin altine weeru koor la feeñ te aama xam shashin la feeñ ca lugaloo cëram di xeeñ ak gëttu Ahmadul Amin te soxna Hindu Mbàkke moom sëñ Seex Coro di ndey ja moom may doomi Maam Mor Anta moom day mbokku Ahmadul Amin mooy mbokki Cheyqi Siidi Ndar ak soxna Sukay Baara ngir ñoo bokku jenn ndey fa kër Cheyqi Muhammadul Amin baayam dippee ko bàyyi taxam Sëriñ Amar Faal nañ gërëm te moo di kam daloon këram fa nii gi Mbàkke moom Lamin mooy doomi sëñ Mbàkke Kajoor ak soxna Penda Jóob ma wóor kon moom dafay tànnit bu foor ci tànni Ahmadul Amin mu dund ak baay ba lu néew te taxu ko am cër bu néew ndax doomu gaynde moom du ñeew ci ëttu Ahmadul Amin sëñ Moodu Baara may magam moom mooy ka toppatoo mbiram jàngal ko bam bari xikam ne baay ba Ahmadul Amin ngir moo ko yóbbu fi sigar fa këru Maxtaar Binta ngir mu jànge foofa ba ne ar aw yoonu Ahmadul Amin gannaaw ba nag la far laqas fa réewi gànnaar am naqaas minal ulumi kenn du xas jii doomi Ahmadul Amin bam ñibbisee la sañ ci njaañ tàqale leen ak bépp ngaañ njaaña ngi naan am nañu kaañ ngir leeru Ahmadul Amin sañcoon na it min qabli daa fi Mbàkke njokku yow quwa wa huwa abadal aza anhum bi asraaril amin na yàlla taaralee juddoom noonee la taaralee jikkoom yem naa woyof gawoon ca moom doomi Ahmadul Amin soppoon na lool toogaayu suuf te xàmmewul liir bu ñu uuf ak njiitu réew mi Abdou Diouf léppam di Ahmadul Amin te buy doxit day waaxu wéy doo gis ca jéegoom genn rëy te day nuyu mbokkam di fay nuyoone Ahmadul Amin day lal basang ci ab ëttam di añandoo ak waa këram baa sax mu toog buntu këram ak gaayu Ahmadul Amin daawul gënal ay taalibeem ca kaw ka koy joxi gileem ak ka ko jox mbuusu sidéem ngir jëmmi Ahmadul Amin oto ki teeraasi mbasin xàmmeewu leen nag luñ desin amul ci kaw suuf ku mu ñee kudul Muhammadul Amin te bem ga gàcceloon na taw te ak lawet mooy ka ca raw du jànni mag du gëdd ndaw monduru Ahmadul Amin yërmaane jaam ñi rek la woon moom sëñ Amar kenn la woon ku weddi laaj ñaka xamoon ci penc Ahmadul Amin yërmaane jaam ñi rek la woon moom sëñ Amar kenn la woon ku weddi laaj ñaka xamoon ci penc Ahmadul Amin dundam nga moom lépp rafet ngir daameloon ne ab kaset ci Cheikhu Baara moo ko set dippi Ahmadul Amin ba ay atam matee juróom benn fukk ak ñetti la boom dundam nga fekki suñ boroom fekki ji Ahmadul Amin caama day sasin la woon rakkaati gàmm wala uyun tadmaaw bis bu tiis la woon fa kër Muhammadul Amin yàlla na ko buur yàlla yërëm te teeri kooki ay ngërëm te def jinaani muy këram barkeb Muhammadul Amin bay aale may hibbul Amin moo doon wayal doomi Lamin di set imam faati Lamin ngir jëmmi Ahmadul Amin sëriñ Amar Fall Mbàkke ni la jaxasoo woon ak sëriñ Touba nag Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke ni la jaxasoo woon ak sëriñ Touba Cheikh Salihu Mbàkke Cheikhul Khadim nag la lay doon xoolee noonu itam nag ni la meloon nag ak sëriñ Touba Cheikh Abdou Khadr Mbàkke mu nekk nag ku jaxasoo woon ak moom ba
doomam ji nag mu faye sëriñ Tuubaa Cheikh Abdou Khadr Mbàkke nag bi mu feeñee jamono nag bañ war ko wutalu tur sëriñ Abdou Khadr Mbàkke nag moo ñëw tudde ko nag boppam noonu itam nag ni la meloon ak Cheikh Mourtada Mbàkke mu sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul ba am caatam itam nag Cheikh Mourtada Mbàkke mu sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul nag la ko tuddee noonu itam nag ni la meloon nag sëriñ Muntaxa Mbàkke mu Cheikh Mamadul Bachir Mbàkke ba sëriñ Muntaxa Mbàkke nag doon na ko seedeel leen nag ci njabootuk sëriñ Amar Fall Mbàkke gi di leen wax ne daal seen waajuroo nag sama xarit nag la woon taqoo woon nañ nag lool noonu itam nag ni la meloon nag sëriñ Moussa Mbàkke moom sëriñ Basiiru Mbàkke ba tuddee na sax nag sëriñ Moussa Mbàkke doom mu nekki nag ku jaxasoo woon nag sëriñ Cheikh Abi Mbàkke moom soxna Abi Mbàkke moom Cheikh Mouhamadoul Fadal Mbàkke sëriñ Cheikh Abi Mbàkke nag mi ngi may xamal ne sëriñ Amar Fall nag daana ñëw nag ci kër gi rakkam nag soxna Sukkayna Mbàkke nag moo leen boole woon doon ko xamal ne daal soxna Indu nag moo ko xamal ne daal sëriñ Cheikh Abi mii nag doomam la sëriñ Amar Fall Mbàkke nag sàmmoon na ko itam nag ngir nag ak mbokku daana seeti nag sëriñ Cheikh Abi nag lu bare bari sëriñ Cheikh Abi nag mi ngi may wax ne am na bis itam nag sëriñ Amar Fall Mbàkke nag ñëw fi doon ko laaj nag leen itam nag ci njabootu sëriñ Balla Coro gi ba bisub kër gi itam ñu ci bare bari itam nag dem na itam nag ci ñoom sëriñ Fàllu Galas Mbay nag di géwalub Cheikh Mamadul Amin Baara Mbàkke mi ngi may wax ne bari na nag ñoo am ay teraanga di daagu itam nag ci réew mii ginnaaw yàlla itam nag ci ñaanuk sëriñ Amar Fall Mbàkke wala ci barkeb sëriñ Amar Fall Mbàkke nag lañ ko amee Fàllu Galas Mbay nag di wax ne moom nag seede la ci sëriñ Amar Fall Mbàkke da daa ànd ak nag ay magam ak moom mii nag ci boppam nag mu nekk gone muy jëflanteeg nag ñoom ci loo xam ne nii nag da cee teg nag bët ku mën a seede la ci doomu soxna Indu bi li ko dale nag ci atum 1978 ba ni mu tukkee nag saa bu sëriñ Amar Fall Mbàkke nag masaa ñëw Ndakaaru dana ko woolu fépp nag fu sëriñ Amar Fall Mbàkke nag daa dem daana fa ànd ak nag géwalu Cheikh Mamadul Amin Baara Mbàkke bii kër sëriñ Basiiru Mbàkke Baara nag ci HLM foofu itam nag lañ daa dal taalibe yeeg nag soppe yi daa ko fa fekk itam nag di ko ziyaare mu jaxasoo woon nag lool nag sëriñ Basiiru Mbàkke Baara ñu nekkoon nag ay doomi baay nekkoon itam nag ñu bëggante yéeme googu itam nag mu yéeme woon moom lañu sëriñ Fàllu Galas Mbay itam nag di ñu nettali mu wax ne nag tundu Kajoor woowu doomu Cheikh Mamadul Amin Baara Mbàkke ba itam nag def na fa lu ne suñ masaa ruuj itam nag ba muy waaj a taw wala mu taw nag ba noppi la sëriñ Amar Fall Mbàkke nag daa ëpp nag lu mu daa def nag ay tournée tundu Kajoor woowu daal ak njàmbur wi sëriñ Amar Ceebo nag lañ ko tudde woo saa bu waxtu woowu nag masaa jot itam danañ xaar nag doomu Cheikh Mamadul Amin Baara Mbàkke jaar nag ci seenub dëkk ñu mën koo jox nag seeni addiya taasu itam nag ci barkeem jort ne daal seenum nawet nag dana baaxa bu déwénee itam nag kenn ku ne xaaraat ko xam ne daal nag la nga defoon nag daaw nag ci doomu Cheikh Mamadul Amin Baara Mbàkke bi gis nga nag résultat bi yéeme googu itam nag mu yéeme woon am na genn timis itam dañoo toog nag bay waaju julli timis ab oto gaare nag ci buntu këram ñu xool ko nag muy sëriñ Abo Mbàkke Madiyaana ñu xamal nag sëriñ Amar Fall Mbàkke di ko wax ne daal sa mag ji nag moo fi ñëw bi mu wàccee nag nuyoon teeg sëriñ Amar Fall Mbàkke la koy xamal ne daal Amar ab tors nag laa bëgg akub junni nag nga wutal ma ko léegi sëriñ Amar Fall Mbàkke nag jóg nag di jëndi nag lampe torche bi bitig bi mu ko doon jënde itam nag bitigu ñas la ci kaw tali bi itam nag la nekkoon bi mu ñëwee nag ba jox nag sëriñ Abo Mbàkke nag Madiyaana nag torche bi sëriñ Abo Mbàkke nag taal ko nag ci biir kër gi ci la koy xamal ne daal torche bi nag ni mu leere sëriñ Amar Fall Mbàkke say mbir nag àdduna ak àllaaxira lépp itam nag ni lay leere Amar Fall Mbàkke nag yaa yéwén xam nga nag lu tax nag nga yéwén dangaa yéwén nag ci sa daraja bari na itam nag ñu feebaroon ba seeni mbokk nag génn ci ñoom itam nag yaakaar ñu yëgal ko nag sëriñ Amar Fall Mbàkke mu leen di xamal ne nag mën ngeen a jóg dem dara itam nag du leen dal lii itam nag Fàllu Galas Mbay itam nag nee na teg na ci ay bët nag bari na itam nag ñoo xam ne nii demoon na itam nag ba seeni mbokk itam nag amuñu woon yaakaar itam nag ci ñoom topp nag gu ñu topp nag àdduna sëriñ Amar Fall Mbàkke itam nag moo leen wàññi tey ji itam nag ñu bare bari nag naw leen mu nekkoon nag ku jëflanteeg nit ñi ku nit ñi fonkoon moom it nag itam nag mu fonkoon leen lépp nag lu masaa yor itam nag da koy joxe tab googu mu tabe woon nag eggoon na ci di maye nag ba summi lu mu sol itam nag maye ko nag ci ab jataay defal na ko ku ñuy wax Sidi Mbay nekkoon nag magu Fàllu Galas Mbay mu nekkoon nag ku gore nekkoon itam nag ku tabe képp nag kuy doomam wutal na la nag askan wu baax képp itam nag kum daa ànnal joxoon na la itam nag cër itam nag bu baax daana wax itam nag ñi ko jege man Amar Fall Mbàkke du ma fi jóge mukk nag di fi bàyyi itam nag lu ñuy séddoo njaboot gi mu fi bàyyi nag li ko dale nag ci sëriñ Cheikh Coro Mbàkke ba ci Cheikh Mourtada Mbàkke nag mi am caatam ñi daa ànd ak sëriñ Amar Fall Mbàkke itam nag seede nañ ne lépp itam nag luñ def ci ñoom mënuñoo fay nag sëriñ Amar Fall Mbàkke bëgg ak yéwén cofeel akuk yërmande sopp ak joxe alala ku xam sëriñ Amar Fall Mbàkke wala nga jege woon ko xam nga ne lii moom lum daa def la Fàllu Galas Mbay itam nag mi ngi nettali ne ci jëflante nag yi mu mujjee jëflanteeg sëriñ Amar Fall Mbàkke ci atum 1993 la tombeeg nag mu jógee itam nag Italie R18 nag bu xonq itam nag la yoroon ginnaaw bu mu ñëwee nag ku ñuy wax Sidi nag di ko xamal ne sëriñ Amar Fall Mbàkke jamono ji nag yaram wi itam nag dafa sutante ginnaaw bu mu ñëwee nag ziyaare nag sëriñ Amar Fall Mbàkke sëriñ Amar Fall Mbàkke nag di ko wax ne damaa bëgg nag nga jël sa oto bi ñi ma daa defal ngan ma dem nag defal leen ngan Fàllu Galas Mbay nag mi ngi wax ne waxtu wi sëriñ bi daa def ngan nag booba itam nag jotagul ngan nga nag kër sëriñ Moustapha Sugu moom sëriñ Daam Sugu moom sëriñ Jéeri Waadaan Sugu nag lañ ko tàmbalee sëriñ Moustapha Sugu moom itam nag mbal la dëkkoon dafa tëddoon nag génn guddi sëriñ Baara nag feeñu ko di ko wax
wax ne nag dinaa la gane si. bi ñu xëyee suba nag Sidi Mbay nag la sëriñ Amar Fall Mbàkke nag yónni di ko wax ne nag bu demee nag na wax sëriñ Moustapha Sougou ne ko nag maa ngi koy gane si. sëriñ Moustapha Sougou nag mook sëriñ Amar Fall Mbàkke itam nag musuñoo gisee. sëriñ Moustapha Sougou nag dafaa daanu di wax na sëriñ Baara bi ma gis bii doomu sëriñ Baara wax ne nag daf may gane si. bi sëriñ Amar Fall Mbàkke nag ñëwee keroog itam nag sëriñ Moustapha Sougou lu mu xam nag wala mu am ko def na ko nag ca ngan nga lépp lu nekk itam nag néeg sëriñ Moustapha Sougou moo xam tàppi moo xam rajo moo xam taabul lépp lu fa nekkoon itam noonu la ko jëlee itam nag jox ko doomu soxna Indu Mbàkke bi lii itam nag bokk na itam ci kiimaan yi sëriñ Amar Fall Mbàkke def daataa nag mu fi bàyyi ko ñim daa àndal itam nag ci ngan yooyu ñu mën caa ràññee nag Fallou Galas Mbay Sidi Dieng sëriñ Njaase Jaxate Touba Dieng ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ngan yooyu itam nag mujjul egg ñi àndoon nag sëriñ Amar Fall Mbàkke yërëm gu ñu yërëm nag sëriñ Amar Fall Mbàkke xam ne nag wérul moo tax nag ñu mujj nag bañ a eggale ngan yi bi sëriñ Amar Fall Mbàkke nag ñibbisee la ñoom sëriñ Fallou Galas Mbay nag waxtaan nag dem nag ci sëriñ Amar Fall Mbàkke di ko wax ne daal dañoo bëggoon nag sarak nag sëriñ Amsatu Sàll wutal la visa nag nga mën a dem nag Italie faju sëriñ Amar Fall Mbàkke nag di leen tontu ne bu dee lijjanti ay këyit rek ngir mën a génn réew mi Amsatu Sàll moomu nag maa ko dàq fopp njaareem gi sax nag duma fa dem dëkk bii nag di Touba neex naa woppe waaye neex naa itam nag génne àdduna ca fan yooyu itam nag la mujj nag génn àdduna ci atum 1993 ca weeru novembre ba doomu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke bi nag ak soxna Indu Mbàkke mi ngi génn àdduna nag ci kër gii mu amoon nag ci Touba guy mbind mu dëppoog nag bisub altine fukki fan ak juróom benn ci weer wi nag di rakkaat ji gàmm ci atum 1414 nag ci gàddaay gi altine fukki fan ak juróom benn nag ci weer wi nag di rakkaat ji gàmm ci atum 1414 nag ci gàddaay gi dëppoog nag muy lundi 1er novembre ci atum 1993 lundi 1er novembre nag 1993 ñu yëgal ko nag xalifa waajuram di sëriñ Cheikh Sidil Mokhtar Mbàkke yëgal ko itim nag xalifa général nag des mourides nag bi fi nekkoon di sëriñ Touba Cheikh Salihu Mbàkke yëgal ko itim nag seen xalifa doomu baay bi muy sëriñ Alioune Mbàkke mi toogoon toogaayu Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke sëriñ Alioune Mbàkke moom Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke nag moo ko jullee ñu denc ko nag ci armeer yu mag yi ci wetu nag waajuram nag Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke ak ay doomi baayam nag ya ko fa jiitu ci teewaayu nag daarul xuddoos nag ak guy mbind ak lu takku nag ci yoonu murid wi moom doomu soxna Indu Mbàkke bi nag soo delloo nag ci way yi nga xam ne daal doomam nag sëriñ Xaadim Mbàkke nag moo ko defal mi ngi ñuy wax nag taxawaayu waajuram woowu di sëriñ Amar Fall Mbàkke lu mu doon doxale nag ci kaw suufa lenn itam nag ci cosaanam ak nag ay jaar-jaaram jikko yoo xam ne ni daal doomu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke bi nag amee woon na ko moom daal nag la ñu doomam bii nag di sëriñ Xaadim Mbàkke nag di ñu xamal ci ay way nag yu mu ko defal nag ñu teewlu ko sëriñ Amar Fall Mbàkke yaay mbër jox naa la sa lépp ba jox la saay mbir sëriñ Amar Fall Mbàkke yaay mbër jox naa la sa lépp ba jox la saay mbir kii moo di doomi gaynde moo di doomi yaaram baayam bu baax ba kooka moo di waaram kii moo di doomi gaynde moo di doomi yaaram baayam bu baax ba kooka moo di waaram mus la dañ di xëy ci toolu yàlla looloo waral cëram ba doy na wàll mus la dañ di xëy ci toolu yàlla looloo waral cëram ba doy na wàll jikkoom ja sell na jëmmam ja mat na amul morom ku mel ne kii defaat na aw na ci waaru baayam Cheikhu Baara kii moo di mbër doon nu na Cheikhu Baara roy na maamam Cheikh Bamba ci tabeem nga moo di Sippu Bamba lu mu yor joxe Mbàkke yaa di garmi géwél yanaa ko yaaram yaa di mbër mi Mbàkke doo borom xar kanam buy lëndëm yaa gën a lawet kii tiimum sàqam naa limbam Mbàkke doo borom xar kanam buy lëndëm yaa gën a lawet kii tiimum sàqam naa limbam jaay nañ juróom gi dooni taalibe ngir Bamba jébbal nu Bamba ngir moom daraam du lamb yaaram doomi yaaram Cheikh Amar Fall fawqana bépp yaaram marchandise muy lamb borom xamul Cheikh Bamba baa mu gis waaye Cheikh Bamba léppam yemb doomu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke bi nag di sëriñ Amar Fall Mbàkke ab xalifaam nag mooy sëriñ Cheikh Coro Mbàkke moo fi toog nag ci atum 1993 nag ba nëgën ñu koy ñaanal nag suñ borom guddal aw fanam nag te wéral ay cëram te yàggal ko nag ci toogaayu waajuram boobu ak mbooleem nag ñu mu séqal nag sëriñ Amar Fall Mbàkke sëriñ Amar Fall Mbàkke nag am na bis nag buñ koy fàttaliku nag ci luñ tudde ak màggal ci weeru novembre bii mu génnoon àdduna nag moom la njabootam nag jàpp di ko ci nag màggalal ñu ciy jàpp nag samedi bu njëkk nag ci weeru novembre gis nañu daal 1er novembre nag mën naa doon nag bis bu ne taalibey sëriñ Amar Fall Mbàkke nag wala njabootam ñu ci bare nag dañuy liggéey te samedi nag bisu feet la te it nag ci weeru novembre itam nag la génnoon àdduna moo tax itam nag njaboot gépp te nag dëppoo ci samedi bu njëkk nag ci weeru novembre nag ci at mu jot ñu ciy fàttaliku nag doomu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke bi ci kër gii mu génne woon àdduna nag ci Touba guy mbind di kërug boppam ñuy ñaan ci turandoo sëriñ Amar Fall Mbàkke wa doomu sëriñ Mbàkke Kajoor ba te Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke nag faye woon ko muy sëriñ Amar Fall Mbàkke yàlla nañu ko suñ borom fayal nag te yokk ay leeram daa su itam nag ci barkeem li di jafe-jafe réew mi itam nag yàlla na ko suñ borom saafara ci darajey waajuram nag Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke amiin